A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets. ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi secret bu am solo lool sax pour képp koo xam ne danga bëgg sa alal barkeel, loo am mu yàgg sa loxo. dañ def secret bu ñuy waaj a dëgmal incha allah. waaye pour leeral mbokku jullit ji rek, ñaan bi ñoo ngi ko jëlee ci borom xam-xam bu yaatu di nit ku baax, sunu papa Oustaz Abdou Karim Ba moo ko baaxee woon mbokku jullit yi. bu leen ko fàttee ñaanal, yàlla na ko yàlla sunu borom may gudd fan ak ci wër-gu-yaram incha allah. laata ñuy tàmbalee secret bi, di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yàlla na yàlla fay wa salaam. secret bi mbokk yi daa am solo lool sax, moo taxit di ñaan mbokk yi rek képp ku ko xas ba tàmbali na nga fexe ba saxal ko. bu soobee yàlla di nga gis ay résultats yu la yéem incha allah. secret bi nag mbokk yi, da ngay jël sa alal nga xaaj ko ñetti xaaj. bu ñu ne da ngay jël sa alal nag nga xaaj ko ñetti xaaj pour leeral rek exemple, maanaam nga liggéey ba fin du mois ñu fay la, nga jël sa salaire nga xaaj ko ñetti xaaj. nga daal di jël sa kurus jàng lii: fa huwa fi shay'in raadiyatin, fa huwa fi shay'in raadiyatin. nga jàng ko ci limu 666. nga daali ko ëf ci alal bi. li nga war a jël denc ko nga denc ko, ndax li nga war a jël denc ko sax boo ko yóbbee ci banque bi, alal bu mu fa fekkee dina ko barkeel incha allah. boo ko saxalee yàlla fay. bu fekkee amagoo, nekk di wut, nga bëggaloo am as néew mu barkeel, de ko di def diggante timis ak jee ci limu 414 fois. ñu bamtuwaat ko. dangay jël sa alal xaaj ko ñetti xaaj, maanaam sa salaire nga xaaj ko ñetti xaaj. nga jël ci kurus jàng lii: fa huwa fi shay'in raadiyatin ci limu 666. boo paree nga yóbbu foo koy denc, yaa xam banque la, yaa xam sa kër. bu fekkee amagoo nag, nekk di wut, nga bëgg lu am as néew mu barkeel, de ko di def diggante timis ak jee ci limu 414 fois. boo ko saxalee loo amati dina barkeel, sa alal lu ñëw dina toog sa loxo incha allah. loo yor dootul yàquti. di leen sant di leen gërëm bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. yal na yàlla may leen gudd fan ak wér ak xewal yu yaatoo yaatu incha allah. di wax rek, bu leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi, te bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, ndax moo ñu may doole. yal na leen yàlla fay yiw wa salaam.